أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan ñu nekk fii ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil nekk ci waajtaayu bis bu màgg bu julliti yépp xam di ko bàyyi xel muy Kazu Rajab di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ju di ci fàttaliku di ci ñaanal sang bu tedd bu ñépp sopp muy Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi jotaay bi nag bokk ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bu màgg boobu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Badawi Cheikh Ahmad al Badawi ibn Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ci ndigalam kon ci lañ toogee jotaay bi seq ko nag ak suñu kilifa gu baax gi di Cheikh Mouhamadul Fadil ñu fas yéene nag ñëw ci dundu ku tedd kii di Cheikh Mouhamadul Fadil waaye nag ñëw ci ay tomb yu am solo yoo xam ne bokk na ci yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil da caa ràññi ko woon tomb yooyu yu bari la yu yaatu la ndax Cheikh Mouhamadul Fadil dafay géej goo xam ne la waykatu arab ba waxoon takatharati zibaau ala xidaashin fa maa yadri xidaashun maa yasiidu rëbb bi dafa jóg di rëbb bi nee na kéwal yi bari lool ba xamatul lu muy rëbb waaye boo bëggee waxtaan woo xam ne da nga koy tibbe ci dundu Cheikh Mouhamadul Fadil loolu daf lay dal ndax yaatu gi nga xam ne yaatu na ko ak ëmb gi nga xam ne ëmb na ko ay njariñ waaye mu mel ne màggalu ren gi bokk na ci thème yi nga xam ne yu yitteel la yu ñu tànn ngir waxtaane ko mooy li jëm ci xam-xam ak taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil amoon na ko ci wàllu googu ca ñu toll jamono joo xam ne nag ku ne xam na ne waxtu wu nekk la xam-xam amee njariñ waaye waxtu wi ñu toll nga xam ne kii fi toogal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ku ne dégg na woote bu yaatu bi nga xam ne woote na ko ci liggéey bi nga xam ne bëgg na koo liggéeyal Serigne Touba ci wàllu googu kon nag ngir soññee ci wàllu googu rek dana jaar ñu delluwaat ci suñu kilifa yi delluwaat suñu mag ñi delluwaat ak ci njabootuk Serigne Touba ngir fàttali ngir nafaraat taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon nañ ko ci kon li ñuy njëkk ci tomb boobu nga xam ne mooy tomb xam-xam ak taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil amoon na ko ci moom la ñuy waxtaan ma di ci ubbil nag Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngir bala ñoo dugg ci dëgg waxtaan wi mu fàttali ñu rek jaar-jaar yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil jaar na ko ci wàllu xam-xam boobu ndax taxawaay bi mu ci am ak fi mu ci toll mu fàttali ñu bala ñoo ñëw ci taxawaay bi waaye jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko fi mu ko fàggoo li nga xam ne ci njëlbeenam sëriñ bi jaareel na ko foofa kon dañuy jox Cheikh Mouhamadul Fadil kàddu gi mu ñëw ci wàllu googu nga xam ne mooy wàllu njàngum sëriñ bi radiyallahu anhu alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant suñu borom bu baax di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di yeesal bu baax it suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana al Abdul Xadim di nuyu nag mboolem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp di sof sama nuyoo ci nuyoo sama kilifa di sama xarit di sëriñ Samb sa Abdourahman mi ubbi. di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikhul Khadim di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér bu mu àggale li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi waaye di siyaar bu baax itam ak a nuyu ak a ndokkeel a Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikh Ahmadul Fadal ak mboolem nag njabootu Cheikh Ahmadul Fadal ki mu ko bokkal ñëpp
di ñaan bis bii nga xam ne moom moo tax ñu daje fi di Kazu Rajab suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm te lépp luñ ci def mu nangu ko ñu daje cee ngërëmam waaye daje cee ngërëmal Cheikh Ahmadul Fadal di sant Sëriñ Sam bu baax ni ñu ko waxee rek ubbi nga ubbi bu rafet wane it fii nga xam ne fi la waxtaan wi jëm ni nga ko waxee it lépp ñu di ko def rek ci ndigalal suñuy kilifa waaye mu jaar nag Cheikh Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo wuutu ay magam wuutu ay kilifaam ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàccaay bu jëm ci wàllu xam-xam ak yëkkati ak tasaare bu baax liggéeyub Cheikh Ahmadul Fadal ci fànn googu kon ci ndigal buñ ko defee nga ubbi gu am solo laaj bu am solo boo xam ne ci la ñuy tàmbalee te mooy pour waxtaane wàccuwaay bi nga xam ne xam-xam am na ko ci njàngalem Cheikhul Xadim te Cheikh Ahmadul Fadal doy ci misaal ci ni mu ko dundee ak ni mu ko tasaareek ak fi mu ko àggale loolu mën na su ko waxtaane te defoo ab tënk bu ndaw ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam sàkku xam-xam moom ku ne xam na ne fi mu fekk baax ci diggante ak Cheikhul Xadim ak waajur yu baax yi ko seq yëpp ëtt la boo xam ne ëtt bu ñu miin la ci xam-xam ak jaamu yàlla ak ragal yàlla ak jikko ju baax loolu moom defe naa ne daanaka wax ko sax taxsil xaasil rek la moo tax bi nga xamee ne yàlla dogal na mu toll ci war a jàng fi ñu baaxoo jaarale ku mel ne moom foofu rek lañ ko jaarale te mooy jàngal ko tàmbulee ci njàngum alquraanam ni ñu ko xamee Cheikhul Xadim du jiitu muy dem ci tukkeem bu barkeel boobu la leen waajal dalal leen ñaanal leen dalal leen moom ak magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha seen bokk yu baax yi maanaam maaseeloon boobu jamono sëriñ bi dalal leen fii fi Touba ci fi ñuy wax Daaru Rahman lañu wax ne nga xam ne mooy Daaru Naar dañu koy wax Daaru Naar ci fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Chouaïbou ba noppi nag ànd ak ñoom dem Mbacke Bari bi mu demee Mbacke Bari itam nekk fa ak ñoom as ndiir xëy na yàggul lool ay weer rek suñ boroom jox ko ndigal mu dem ci géej gi mu jël nag Cheikh Ahmadul Fadal ak Cheikh Ahmadul Moustapha ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ maaseel jamono ci te ñu toll ci war a jàng ci seen i bokk mu teg leen ci loxol maam Thierno yi taxaw ci taxawaay bu rafet ba diirub li sëriñ bi ne ci tukkeem boobu mboolem di ko war lépp ci taxaw ci wàllu jàng ak yar lépp def na ko ci ñoom mu jël leen jébbal leen sëñ Abdourahman moo leen jàngal alquran ñu teel ko wattu lool njàngin wu rafet xam ne bu ñu delloo ci mbindi borom xam-xam yi bindi ki sëriñ Fàllu danañ ci gis lu yéeme loo xam ne day wane xelam mu sell ma ko suñu borom joxoon ak maanaam déggam gu yaatu ga ak it ak ñaw ga nga xam ne moom la ko yàlla baaxe woon lépp barkeb sëriñ bi loolu ko jàng woy ku mel ne Mouhamad Abdullah ibnu Abid Rahman al Alawi da nga ci gis lu yaatu lu mu ci indi kon mu teel a wattu alquran bi mu noppee ci njàngum alquranam itam soobu ci njàngum xam-xam it lépp génn ci diggante maam Thierno ak maam Borom Saam ak sëñ Mbàkke Buso loolu naaru gànnaar baax na ko bu dee maam Thierno nee na xasala ilma ammihi lfahimi bahril ulumi cheikh ibrahimi nga xam ne mboolem xam-xam yi nga xam ne moom la borom daaru amoon lépp muy xam-xam yu xóot te borom daaru mooy koo xam ne Cheikh Xadim ko jàngal bam doon géej mu ne nag mboolem xam-xam yene woon ci moom yëpp Cheikh Ahmadul Fadal jàng na ko ba macha allah moom itam doon na ko ci loolam jël ci maanaam maam borom saam mi nga xam ne mooy magi mag wax na ne lépp lu aju ci ulumul Qur'an ak xeet yooyu yëpp ci moom la ko jàngee. am naa sax sama benn waajur boo xam ne daf may nettali ne sëñ Fallou ko nettali ci làmmiñam fekk booba dafa ñëw doon wut si ab téere yi xam-xam yi defe naa su ma jumul Alfiyat Ibn Malik la. nee na sëñ Fallou ne ko Alfiyat bi ñu koy jàng ci maanaam daara ji booba nee na ko maak sëñ Maxtaar Bintaloo dañ ko daan jamante. nga xam ne moom kon dañ koo mokkaloon ne ko waaye nag li tàmbalee ci bunt bu njëkk bi ba ci baabu naati borom saaw ma ko jàngal li ci des nag borom daaru ma ko àggaleel nga xam ne te yaakaar na alfiya moom ci wàllu naxaw ci suñ gox bi
ku ci àgg ku nekk moom daanaka da ngay daal di peek lu aju ci wàllu xam-xam boobu di grammaire arabe te yemul ci loolu boole na ci bépp fànn boo xam ne rek buñ doon jàngale ci boobu jamono nga jàng na ko jaar na it sëñ Mbàkke bu su jàngal na ko kon daal ci tënk mën nañu wax ne am njàngam ginnaaw sëriñ bi ci diggante sëñ Abdourahmane ci wàllu xam-xam maam Thierno ak sëñ Mbàkke Bousso ak borom saam ci la maanaam tànge ci la naane ba doon géej goo xam ne ni nga ko waxee léegi bi ngay tàmbali fànn goo jël ci moom rek Cheikh Amadou Fadel géej la ci waaye fànn xam-xam it defe naa géej la ci woon goo xam ne borom xam-xam bu baax bu ñàkk ki ñaan bi mu koy seere ci moom da koo tënk ci benn bayit rek ndax dafa ne bi may dégg sëñ Fallou ba ñëw seet si ko de fekk naa ko mu doon ñaari géej benn bi géeju xam-xam la gu fees dell boo xam ne boo ñëwee loo soxla loo bëgg xam ci sa wàllu diine wala ci wàllu àddina da ngay fekk mu fees ci dell waaye noonu itam la nekkee itam géeju tab goo xam ne boo soxlaal boo ñëwee loo ko laaj rek ci wàllu alal ci wàllu koom-koom dégg mu daal lay fajal say aajo muy alxaaji Maodo Touré rahimahullah wa radiya anhu wax na ba ne fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yamuuju bi amwaajin nada wa diraayati koo xam ne nag da ngay duusu ci duusi xam-xam ak xam yàlla kooku te dañuy wax ne nit bu ñu nee nit am na xam-xam ñu ne ndax borom xam-xam yi ñoo ko wax te borom xam-xam yëpp seddal nañ ko xam-xamam kon daal suñu saam ci tënk rek loolu mënees na koo xamandi ci jaar-jaar Cheikh Amadou Fadal ci ci wàllum njàngam ci diggante alquran ji ak xam-xam bi diggante sëñ Abdourahmane ginnaaw Cheikhul Khadim maam Thierno sëñ Mbàkke bu sa borom saam fi mu jaar ak ni mu xóote woon ci xam-xam dafay dëggal rek njàngaleem sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ndax ku ne xam na ne sëñ bi am na ñett yoo xam ne yu fés la ci am njàngaleem te muy al ilmu naafiu wal amalu saalixu wal adabul mardi kon ilmu naafiu boobu nga xam ne mën nañoo jàpp ne bari na ci mbindi sëñ bi foo xam ne dafay digle ñëpp ñu wuti xam-xam ndax moom li mu doon liggéey ngir xetti doomu aadama teg leen ci siraatul mustaqim yeesalaat diine da ko laloon ci al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ mu mel ne xam-xam bu am njëriñ nag baat boobu melokaan woowu mu koy melale lu ci mat a bàyyi xel la ndax sëriñ bi dafa fekkoon ñuy jàng xam-xam ci réew mi mu ñëw dugal ci ak yeesal ñëw jubbantiwaat li nekkoon ci biir xam-xam ca amul njariñ ba dundalaat nag xam-xam bi am njariñ boo demee ci Masaalikul Jinaan mi ngi wax xam-xam yi nga xam ne am na njariñ ak yi nga xam ne amul njariñ ca xam-xam yi amul njariñ nag tasaaroo woon lool ba tasaaroo sax ba tey mi ngi tasaaroo mooy xam-xam bi nga xam ne du jariñ ci diggante nit ki ak boroomam kon ñu bari nag dañuy jaawatle diggante sëriñ bi mu ñëwee bàyyi maanaam xam-xam bi amul njariñ mu teg ko fële yittewoo xam-xam bi am njariñ day am ñoo xam ne xamuñu tàqale ko ñu jàpp ne sëriñ bi mu ñëwee dafay yar dafay jëm ci yar bàyyi xam-xam loolu yaakaar naa ne ku mel ne Cheikh Amadou Fadil ca jamono jooju muy jàng xam-xam moom mooy jamono ji sëñ bi wootee yoon wi di samp yoon wi ñamu njëkk a yar njëkk leen a defar ñoom ñoo defar Cheikh Mamadou Fadil ci wàllu xam-xam kon mooy wane ne kon njàngum xam-xam moomu cosaan kennu la ci biir yarub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kon li nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil jaar na fa ci wàllu xam-xam loolu kon nekk royukaay ci képp koo xam ne danga doon ku war a jubbanti war a doon koo xam ne danga war a wommat doomu aadama yi ni nga xam ne sëriñ bi ñi mu doon yar ngir defar leen ñu war a defarewaat dafa bokk ci lim leen doon defaree xam-xam boobu kon loolu bind la wala junj la ci képp koo xam ne danga am responsabilité defare loola nga jiital yóbbalu xam-xam bu am solo Cheikh Amadou Fadil nag ni nga xam ne yittewoo na ko ci wàllu xam-xam mu mel ne njàng moomu seedeel nañ ko waaye boo delloo ci ay mbindam fekk ko ci wàllu lim bind ci wesar lim bind ci way da ngay fekk mu doon ci bu dee ko boo ko seetee ci nattuwaay ci làmmiñu arab rek mu àgg ca njobbaxtal la ci rafet waaye boo xoolee ci biir maani yi fekk mu xóot ci wàllu xikma ci wàllu xam-xam ci wàllu ruuxaaniya
waaye nag mu doon koo xam ne it taxawaay bu rëy la am ci mbirum xam-xam boobu ci wàllu taxawu ñi koy jàng ci wàllu tasaare ko ci wàllu taxawal ay jàngukaay ci wàllu soññee ci wàllu jàpp dimbale ñi nga xam ne ñoo ci doon yëngu ci jamonoom. loola it yaakaar naa ay bunt la yoo xam ne waris na ko mën a fàttali ci jamono ji nga xam ne kii di Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu koy ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér soññewaat na ci yëkkatiwaat ko loola it dana baax kon ñu gis taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil taxawoon na ko mu nekk ab soññoo ci nun jërëjëf ci leeral yi ak njàngat bu am solo bi nga def ci bu ñuy waxtaanee Cheikh Mouhamadul Fadil ak xam-xam day ni nga ko waxee rek day mel ne du génn Cheikhul Khadim ak fi mu tegoon xam-xam ak li mu ci liggéey ak fi mu ko yóbbu doy na ci rek firnde li nga wax ci ne bi mu ñëwee tey yeesal jumtukaay yi nga xam ni moom la doon maanaam jëfandikoo ci yeesal boobu ba ca jiitu wala boog jàpp naa ne benn jiituwu ci xam-xam bu am njëriñ boobu nga wax te loolu ku ne gis na li sëñ bi def waaye yamul ci moom rek da cee maanaam nàmpatal ak njabootam ñoom ni ma ko waxee léegi Cheikh Amadou Fadal moom la ñuy waxtaane waaye mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn ku ci nekk fa nga war a fañ la war a jaarale ci xam-xam ak ci wàllu jàng ak ci wàllu yar fépp dañ la faa jaarale. Cheikh Amadou Fadal nag bi mu jàngee ba géeju ci fànn yooyu li nga ko waxee liy firndeel ne boroom xam-xam la bari na ndax benn ci sama biir waxtaan wax naa ne buñ ne diw boroom xam-xam la ndax dañuy laaj ñi am xam-xam ñoo ko seede wala déet te moom mboolem ñi nga xam ne ñoo jamonoon teeg moom ñëpp wala ñi jàng mbindam déglu ay kàddoom ay waxam tey nekk ay boroom xam-xam nangu nañ ne kii géej la ci xam-xam fanaa seede boobu ma ci indi woon léegi ci sëñ Maodo Touré ak naaru gànnaar boobu day daal di day sëkk waaye bu dee ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel sax te ñu nekkoon ay kilifa yu baax di ay borom xam-xamit seere nañ xam-xamu Cheikh Amadou Fadal xam nga ni wax nga léegi ne soo jàngee mbindam te xam dara tuuti ci arab ci làkku arab da nga xam ne lii kat du koo xam ne maanaam kuy bindantu la wala kuy woyantu la waaye ku fees dell la. dañuy nettali benn bis ne dafa am bis muy waxtaan noonu mu baaxoo muy waxtaan ci rajo bi mën naa wax ba daanaka discours bi jeex te du làkk arab wolof rek lay wax waaye nag wolof yi muy wax it boo ko seetloo te amuk dégg da ngay gis ne dara du ci génn alxuraan ak hadis ay xikam yu fees dell lay doon. dégg naa benn bis nag sama benn waajur ma ko nettali te mu ne dafa benn bis muy waxtaan ci maanaam rajo Dakar mu Cheikh Amadou Fadal ndeke Cheikh Ibrahima Niass mi ngi koy bàyyi xel di ko diglu mi ngi toog ak benn bokk taalibeem kooku nag xamul ne sëñ Fall lay wax Cheikh Ibrahima xam na ne sëñ Fall lay waxtaan. bi waxtaanee ba noppi rek bokkum taalibe bi daan ne waaw sëñ bi kii den wax de ndax xawma kum doon waaye li ma leer mooy li muy wax ni mu amee solo ak ni mu jube ak ni mu leere xam naa moom de bu ci boole woon dégg arab ndax maanaam ñàkk làkk arab gi rek moom dafa jàpp ne taxul da koo mënul waaye wax ji am solo fees dell ak xam-xam fees dell ak xikam nee na baa ngi fi daal ki fi su ne ko dee tuubal li nga wax da nga naan bu amoon su soxla woon wax arab maanaam bu ci amoon soxla ngay wax waaye kii moo raw ci réew mi ne ko kii moo raw ci réew mi kii mooy Cheikh Amadou Fadal waaye moom da ci amul soxla loolu la am dégg naa ci discours am muy wax ne ci benn maanaam cassette sonore muy wax ne li may wax nii ci wolof mën naa ko wax ci arab yi leer ngeen dégg ko waaye dama koy wax ci maanaam wolof yi ngeen nàmp ngir ngeen dégg ko mën ko jëriñoo nga xam ne loolu itam bi bind bu am solo ngi ci boo xam ne da ko jàngale ci ne mën ngaa xam mën ngaa jàng mën ngaa fees dell waaye nag sooy maanaam communiquer war nga bàyyi xel ñi ngay waxal ñi nga xam ne ñooy maanaam recevoir li ngay wax pour nga xam ne ñoom it boo bëggee ñu dégg ko te jëriñoo ko da ngay wax ak ñoom ca la ñu xam ak la nga xam ne moom la ñu dégg buñ demee ci mbindam nag danañ ci fekk loolu luy firndeel ab xam-xamam xam nga moom yàlla defoon na sax xëy na ay woyam mën nañu wax ne bariwul lool
waaye teewul def na ay xasaay def na it ay discours ay xutab yoo xam ne moo ko mooy toog bindal ko boppam ci arab wax ko bu noppee teg ko ci wolof. buñ demee ci li mu woy nga xam ne am na ci yoo xam ne ay xeeti marsiya la yoo xam ne defal na ko ku mel ne borom saam nga xam ne sëriñam la ndax léegi ci bi may wax fi mu jaar ci am njàngam wax naa ne bokk na ci ñu ko jàngal. wax nañu keroog bi maam borom saam nelawee ñu di ko tàggee da koo fekk muy waaj di war ci fas wi waaye fas saasa rek waaju ko sax nga xam ne nekkul di xalaat wala di def dara dafa daal di laaj biig ak xalima wala daak xalima daal di koy martial fa saasa nga xam ne da ko irtijaal waaw daal di wax ne hiya dunya fa in sarratka yowman fa inna alxuzna aqibatu sururi wafaatu cheikhi ahmada jaara amrun azimun min mulimmaati duhuri muy xasida gu neex gu jot ku am maanaa goo xam ne da ko irtijaal noonu daal di koy defal baayam waaye maanaam sëriñam wax ay jikkoom nag ni mu meloon nag yëpp boo jàngee xasida gi ba mu jeex da nga ko gis. noonu it la ko defee ci ku mel ni Masamba moom it xasida la ko defal martial ko wax ne Masamba kaana mufiidal mustafidi wa manjal mustaxiisi ida man naasu qad qaxatu wane ne sëñ Masamba mooy koo xam ne yàlla defaloon na ko muy ko tabee koo xam ne ku yàlla mayoon xéwal waaye xéwal gi yëpp nag da ko daan baaxee jaamu yàlla yi rek bu nit ñi masaana bekkoor wala ñu am jafe-jafe xel yëpp ci moom la ñuy dem. def na ko ci maam Thierno nga xam ne moom dafa jóg dem ziyaare ji ko daal def ay bayit yu am solo ataytu ilal mi'ta'i fii daarihi l-mu'ti dégg nga li yuskiya shak wal qabd minni bil basti daal di koy tagg yu yéeme te loolu lépp su koy def du ko waaj day agsi rek daal di koy bind. def na ko ci diggante Cheikh Amadou Bachir def na ko ci diggante ak Cheikh Amadou Moustapha ak ci ñeneen ak ñeneen diggam ak Cheikhul Khadim nag lim ci def ci wàllu xam-xam ci loo xam ne da ko def ci ay xasaayit di ci wane ak bëggam Sëñ Tuubaa di ci wane ak taalibeem ak ajoom loolu yi def na ci ay xasaayit am na ci yu siiw yoo xam ne waxtu wu nekk ñu di ko jàng di ko nafar bokk na ci fi muy xamlee sëriñ bi di wane kan mooy sëriñ bi di xam ne sëriñ bi kenn du moom ci li ko yàlla defal mi ngi ko tàmbalee yaa raiman misla cheikhi mahlan falasta taraahu yow mi nga xam ne nee na dangaa jóg pour di jéem a wuti di jéem a sàkku ku mel ne sama sëriñ defal ndànk na la leer na doo ko mën a am mukk wax ci jikkoy sëriñ Tuubaa ak baaxam ak tabam ak ni mu nekkee maanaam xéewal ci jaam ñi ak ni mu nekk yërmaane ci jaam ñi wëlbatikuwaat defaat geneen xasida goo xam ne moom da ciy wane cofeel gi mu am ci sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu am ci sëñ Tuubaa ba cofeel googu fees dellu xolam ba nga xam ne fu mu toll sax day jooy di génn ay maanaam ay rongañam di ko xalaat moom foofu lay wax ne mahabbatu cheikhi fi sirrin wa i'laani ajrat fadaila fi sirrin wa i'laani dem na ba ci biir mu wax ne xubbi lahu dahra qad afna dumuiya is xubbi jami al wara la shakka ansaani ak yeneen yoo xam ne tey buñ ko doon jàngat ba ci xaside googu nga xam ne bi mu koy def da koo def ngir naqarik jamono muy li xëyri klaanasku boobu nga xam ne boobu jamono xawoon a metti boobu fekk sëñ bi di maanaam di fi soog a jógee jamono jooy ko ay nit ñu baax ñëw ci moom dem ci Cheikh Amadou Moustapha dem ci Cheikh Amadou Bachir wax ko ne ko daal bu sañoon ngeen def li ñuy wax ibtihaal ak maanaam tadarro dellu ci yàlla torox lu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax suñ borom li xasida gi mu tàmbalee li xayrika la nashku ilaahal wara amra wa ma in lana illa ilayka altaja maanaam day nga dëxëraa nga xam ne da koo woy ci wàllu toroxlu ak delloo boppam ci yàlla ak wane it fi jamono toll ak xat-xati jamono yooyu yëpp kon di yu am solo yoo xam ne macha allah buñ ko doon jàngat nii rek ci wàllu maanaam li nga xam ne mooy arabiya bi ak xëy na balaaxa baag ak woyin waag yëpp defe naa loolu sëñ Saam ñooñu buñ ci ñëwoon danañ xam ne sëñ Cheikh Amadou Fadel borom xam-xam la te yooyu bokkul ak nag discours yi xutab yeeg ak yi nga xam ne ay bayaanaat la yu mu daan def ci xew-xew yi ci màggali Tuubaa ak yooyu noonu it ni nga ko waxee xam naa ma tënk foofu rek noonu it la taxawoo xam-xam ni ko sëñ Tuubaa doon defee ndax sëñ Tuubaa yemul ci wane solos xam-xam bind ko ci téere wax nga Masaalikul Jinaan wax na ko maanaam fu ne wane solos xam-xam ak xam-xam bi am njëriñ mooy ban waaye dafa gën a samp ay daara keroog bañ jàppee ne dafa njug rek woote ngir rek tarbiyee kese rek boobu la gën a samp daara yi daara alxuraan ji ci daarul alimil xabiir daara yi xam-xam ji ci maanaam Gédé wala boog Azhar si dégg nga maanaam sëñ Mbàkke Buso wala sëñ maam Thierno
ak ñeneen ñuy jàngal taalibe yi di leen xamal seen diine dégg naa mas na ko wax maam Thierno ne ko doomi soxna yi dañoo wax ne damaa fay taali jàngu yi léegi dama bëgg na nga dindil ma tuma jooju ci xam ne ci la ko soññi woon mu gën a dekkalaat daara ji te naka jëkk daara ji mosu fiy jóg ndax koo xam ne keroog ba sa waajur wàccee liggéey adduna bépp taxaw xiirtal la addina ak alali addina nga taxaw wax ne lu dul xam-xam ak diine awma gi soxla muy xaadul yarkan jooju is lastu raadiya gayri al ilmi wa diini kon xam-xam ak diine rek moo ko ñoroon kon mu samp daara yi di dimbale ña nga xam ne ñoo fay jàng di leen taxaw sàkk ay murit yoo xam ne dañuy liggéey ci seenu ñaq di ko delloo ci daara yooyee loolu muy lu am solo loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la ba ci bi mu fiy jógee sëñ Mbàkke Buso wax na ko naal yi mu fi bàyyi woon bariwut daanaka su weesoo jumaam ji moo di daara yi xam-xam yoo xam ne dañ koy defal Sëriñ Tuubaa mu nekk fii fi Tuubaa mboolem ñi ne ci gox bi yëpp di fa bàyyi ko di ñëw di fa sàkku si xam-xam te xeeti xam-xam yëpp nag xam-xam yi am njëriñ yëpp nag ñu di ko fa jàngale loolee defe naa mooy moo may indiwaat kon ci li nga waxoon léegi ci taxawaay bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha am ci mottali ak matal bëgg-bëggu ak mébéti Cheikhul Khadim jooju nga xam ne naka jekk moom la ñi ko wuutu woon doon dox di ci liggéey fekk Cheikh Amadou Fadil mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane firnde ji rek ma xëy na ma tënk foofu mooy daarul maarif yi nga xam ne moom la ubbi Cheikh Amadou Fadil bi jumaa ji noppee dafa daal di wax ne dafay ubbi daare xam-xam yoo xam ne mboolem luñ fi war a jàngale mboolem lu fi gone yi di war a jàng ci xam-xam yi am njëriñ mën nañ koo bañ a jiggaani gànnaar wala feneen waaye nañ ko jàng fii fi jumaa ji jël mbokk mu baax di borom xam-xam di ko sàmm di alhaaji Mbàkke Jaxate moom sëñ Amsadu Jaxate muy taxawu liggéey boobee ba waxtu yu ñuy wax ak yéen mi ngi fi di ko taxawu kon yàlla na ko yàlla fay te gën koo dëgëral te gën koo dolli barke ci liggéeyam loolu daal ab tënk la rek suñu saam ci yenn ci yi nga xam ne ma des na koo joxe comme firnde ci wàllu xam-xam ci mbind laa wax nag ak ci taxawu Cheikh Amadou Fadel taxawu xam-xam lu ci mat a mottali rek boo ñëwee incha allah nga mottali ko ci. jërëjëf Cheikh Amadou Fadel Bousso ci leeral yi nga indi ci taxawaay bi nga xam ne Cheikh Amadou Fadel taxaw na ko ci dund xam-xam ak dundal ko. dañoo jël rek tomb xam-xam waaye ku ne xam na ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi wàllu goo xooloon ci Cheikh Amadou Fadel da nga gis mu nekk ca royukaay nekk ci koo xam ne liggéey na liggéey boo xam ne ñëpp seede nañ ko ci wàllu xam-xam boobu gis nañ ne ni mu ko taxawale mu doon bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu doon loo xam ne it tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ku ne bay nga ci waar woowu nga xam ne mooy waaru xam-xam Cheikh Mouhamadou Fadel ci jamonoom bari na ñoo xam ne tey ci réew mi ay boroomi xam-xam yoo xam ne moo leen taxawu ba ñu mottali seenum jàng am na ci rek daaw mbokk moo xam ne daf ma yónnee ab bataaxel boo xam ne waajuram maamam moo ko bind Cheikh Mouhamadou Fadel xam naa dama koy jàng nga commentaire nga commenté ko ndax dafa doon lu am solo seede bu am solo boo xam ne dafay wane Cheikh Mouhamadou Fadel ni mu doon taxawoo nitu xam-xam ak fu mu mën a bokk loola amul ci li ñuy wax léegi xajj ak seen ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Ahmadou Sakhir Gaye la dëkkoon Ndakaaru dan am lettre bu mu bindoon sëriñ bi da koo siyaare si woon da cay wax ca lettre ba ne wa hakaza yakunu alxalifatu fi l ardi walxalifatu yatadammanu maana alxadith annabawi alsharif ahabu nnaasi ila llahi anfaahum linnaas wa innakum la farqa bayna altaifati almuridiya wa bayna gayriha fi almaunati allati tatakarramuuna biha lilshacbi alsénégali aamatan wa lilmuslimina xaasatan وحسبي شهادة في ذلك هذا العمل الجليل الذي تفضل به مقام سيادتكم لي ألا وهو خروجي إلى البلاد العربية لطلب العلم وأنا كنت ولا أزال معروفا عند العامة والخاصة من الطائفة اللاهينية وهكذا يكون الخليفة العام فلستم للطائفة المريدية فحسب بل لجميع الخلق فالخلق عيال الله وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله daat cay teg ay bayit yoo xam ne bokk na ca
inni uakkidu anna al fadla li fadilin man xaaza fadla awaaxirin wa awaili la faqat taraiqa indama waliya al xilaafata raxbatan fi waxdatin wa fadaili wax jooju kon dafay jëmmal taxawaayu Cheikh Ahmadou Fadil ak njaboote gum jaboote woon jullit yëpp. Ban taaliq wala commentaire ngay def ci wax ji wala boo ko mënee leeral ba noppi. jërëjëf sëñ Sam loolu nga indi ci leetar boobu nga xam ne mbokk mu baax moom da koo bindoon te yónnee ko te di ci seede bu am solo moom it wax dëgg yàlla ku baax la ndax ñu defal la lu baax lu toll noonu nga di ko fàttaliku di ci sant yàlla loola ak mbaax la waaye ci biir bataaxel bi wane na ci ne Cheikh Ahmadou Fadal mooy ki nga xam ne bi mu fi nekkee dafay nekkaloon ñëpp maanaam yàlla daal la fi nekkaloon moo tax mu ëmbaloon njariñ jaami yàlla yi te sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci hadis bi moom sax mi ngi koy junj wax ne ki gën ci ki nga xam ne moo gënal yàlla ci jaamam yi mooy ki ëppal njariñ ki nga xam ne moo ëppal njariñ yàlla ci jaamam yi li Sëñ Fallu daan wax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu daanu ko faral di wax loolu lu ko ñoroon la waaye rek lu mu dundoon la itam dund ga moo indi lii mu xamle ci ne moom bokk na ci loo xam ne du ko fàtte mukk ci njëkk yoo xam ne Cheikh Ahmadou Fadil defal na ko te du moom dong la ko defal moom dafa seede waaye ñu ngi ko defal wax nga ko ñu baree bari lañ ci ay jamonoom ñoo xam ne booy seet sax ñi ci bokk ci yoon wi wala ñu bokk ci njabootam ni mu ko waxee ñoo ci gën a néew ndax moom mii di seede bi dafa mel ne ci biir lettre bi mi ngi bokk ci laayeen yi mi ngi bokk ci laayeen yi waaye nee na Sëñ Fallu yow dangaa gëmoon ne jullit ñëpp nga fi nekkaloon réew mépp nga fi nekkaloon xam naa la mu daa wax ne maay Sénégal maay diine ji maanaam maay lislaam bi maay yoon wi loola da koo dund mu ne ko loolee nag jëf jooju nag nga xam ne moom nga ma defal te defal ko samay moroom yu bari ba tey jii fu ma taxaw ñu bàyyi ma xel te ginnaaw yàlla sa taxawaay la mooy danga maa taxaw ci wàllu njàng fexe ba ma génn dem bitim réew jàngi ba am fa ay lijaasa dellusiwaat di jariñ samam réew di jariñ sama xeet mu daan ne loolee nag yow bi nga koy def xàmmewoo ci woon kenn ni nga ko wax léegi rek xaaj ak seen ñëpp nga ko yemale woon kon lii seede la soo xam ne day firndeel taxawaay bi Cheikh Ahmadou Fadil amoon ci ndax bokk na ci liy dundal xam-xam te di ko tasaare mooy jàppale ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng te yàlla def na mënuñoo taxawu seen bopp nga taxawu leen ba ñu dem àggale seenum jàng loolu yaakaar naa bind bu am solo nga ci boo xam ne Sëñ Sam wares na cee mën a roy Cheikh Ahmadou Fadil ci jamono ji ñaata ndaw ñoo fi nekk ci jamono ji di dund toll ci war a sàkku xam-xam ba noppi am yitte jë nag am yitte jàng ñu war leen a taxaw wi wu mel ni wi Cheikh Ahmadou Fadil daan taxawu doomi jullit ñi doomi taalibe yi ak doomi réew mi en général defe naa ne kon royaat Cheikh Ahmadou Fadil ci taxawaay boobu taxaw ndaw ñooñu tàmbalee kenn ku nekk tàmbalee ki sa njaboot ña ca toll ci jàng nga taxawu leen lañ war a jàng ci réew mi ñu jàng ko bu laajee dem àggale seen àll wa feneen te foofa nekk foo xam ne buñ fa demee du tax ñu soppi seen pas-pas duñ soppi seen pas-pas duñ soppi seenu doxiin xanaa dañ leen di jox xam-xam ba am njariñ ñu ngi ko waxee léegi bi Sëñ Tuubaa jàng rek ñu dellusiwaat jariñ seen réew jariñ seen xeet nga taxawu ñooñee roy Cheikh Ahmadou Fadil ci loola kon bataaxel bi daal jàpp naa ne firnde la ju leer ju mën a teg loxo ci ni Cheikh Ahmadou Fadil daan taxawoo xam-xam ak ñoñ xam-xam ak ñoñ xam-xam rawatina ñi nga xam ne nag dañoo toll ci sàkku xam-xam loolee nag kon lu mu daan jéem a liggéeyal Sëñ Tuubaa la ndax man ni nga xam ne noonu la daan jël ay jëmm di leen jox ay bii Makka ñuy dem di aji ngir mottali farata jooju noonu la daan defee lii te xam ne ñaari yooyu yëpp ci liggéeyal yàlla la bokk ci jaam yàlla yi kon xidma ku ne xam ne fi ko Sëñ Tuubaa teg ak lim ci jàngale ak lim ci indi kon daal bataaxel bi Sëñ Sam am na solo lool te it jàpp naa ne lii rek buñ ci yemoon mu doy ndax yiw wi nga xam ne moo ci nekk ku ko xamoon yaakaar naa da nga ko bàyyi xel ndax ba àddunay tukki ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu jàngee ci ay loxoom amee xam-xam ci ay loxoom lu ñu jariñu ci xam-xam ba jariñe ci suñ borom di ko jotal di xëcc tuyaaba yi di ko jotal Cheikh Ahmadou Fadal kon yàlla nañu yàlla gën a taas ci barkeem
te suñ borom def liggéey boobu mu nekk liggéey boo xam ne bu sax lay doon te buy continuer lay doon waaw am naa daal loolu moom lu ma tënk la rek ci bataaxal bu am solo bi. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso kon dafa mel ne rek bu ñu tënkee mooy dellu si nga leeral ñu Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu jëmmal gim jëmmal njàngalem Serigne Touba da koo tàmbalee ci kenu boobu nga xam ne kenu la ci njàngalem Serigne Touba mooy sàkku xam-xam di ko dund waaye di ko dundal te mooy al ilmu naafi mooy xam-xam bu njëriñ bu am njëriñ nga leeral ñu fi mu ci jaar waaye leeral ñu taxawaay bi nga xam ne am na ko ba tey ñuy gis jeexit ji tudd nga léegi daarul maarif boobee nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadil doon liggéey rakkam yu baax yi yal na yàlla yokk seen leer kenn ku nekk ca wet ga nga xam ne fa nga féete nga di ca liggéey ba agsi ci kii nga xam ne doomam la di Cheikh Mouhamadou Mountakha mu mel ne ndimbale googee nga xam ne ñi ngi ko daan dimbale doomi réew mi ñuy génn di wuti xam-xam moom bokk na ci yéeneem mooy àggale liggéeyub Sëñ Tuubaa ba mooy daarul maarif bii doon tey université boo xam ne tey fépp foo xam ne nit jullit soxla na fa xam-xamu diine dina mën a ñëw Touba xam lo see ko fi te mooy bëggub Sëñ Tuubaa bi mu bindoon ba waxoon ca Sëñ Mbàkke Buso leeral ko ca leetar ba ne bi mu fi jóge ñetti yéene yoo xam ne bëgg-bëgg la amoon loo xam ne njabootam ginnaaw bi taxaw nañ ci te mooy jumaa ji ak dem Màkka ak daara joo xam ne lépp lu ay soxlaa xam lu ci ji diine da nga ko fi xam lu see kon it dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadil yàlla yokk leeram ci tas ñu barkeem ñaanal njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk di wéyal ab liggéeyam yàlla yokk seen wér yokkal leen seenu fan bañ mën a àggale yéen Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo leen fa wuti ñoom ñëpp di yitt ki nekk ci bopp njabootu Cheikh Fadil radiyallahu anhu moom yàlla yàggal ko fi te wéral ko kon loolu la ñu tënk ci dundu Cheikh Mouhamadou Fadil jëm ci tomb bi nga xam ne moo doon xam-xam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh